xawa grave tuuti am ñoo xam ne ñu ngi nekkoon ci bloc opératoire donc pareeguñu et donc mënuñu leen woon gis ñu am naxar bu rëy a rëy di leen di annoncé xibaar bu tiis a tiis ci ñun ñëpp ci Sénégal yëpp muy ndogalu suñu borom mi nga xam ne dafa jël ci suñuy loxo suñu mbokk bu ñuy woowee Idrissa Goudiaby. Idrissa Goudiaby moo nekkoon ki nga xam ne ci blessé yi dafa jotoon bal réel ci bat bi waa kër docteur li ñu mun def nañ ko, li ñu munul def nañ ko, waaye jaam ak pexem yàlla ak ndogalam nangu na ci suñuy loxo, nangu na ci suñu affection suñu mbokk Idrissa Goudiaby. Ñu koy jaale mbooleem askanu Sénégal, di ko jaale mbooleem askanu Casamance, di ko jaale mbooleem askanu région bu Ziguinchor, rawatina département bu Ziguinchor. Ñu ñuy wax ne mu ngi dëkkoon quartier Ngafuleen. Di ko jaale ay mbokkam yàlla na suuf woyof ci kawam, yàlla na ko yàlla xare aljana. Metti na loolu. Président Macky Sall yemul ci yóbbu suñu école aux urgences, yemul ci yóbbu suñu hôpital urgence, yemul ci yóbbu suñu mbay agriculture aux urgences, yemul ci yóbbu suñu càmm élevage aux urgences, yemul ci yóbbu suñu napp la pêche aux urgences, yemul ci yóbbu suñu cosaan suñu aada aux urgences, yemul ci yóbbu suñu àq ak yelleef suñu démocratie aux urgences. Mu ngi jël suñu ay doom di leen di yóbbu aux urgences. Ñu naan déet muy jël suñu doom nangu seen bakkan di leen di rey, di leen di faat. Mbokk yi, lii ku mu mettiwul dara dootula metti. Monte de li ñu gis tey ci takk der, ñi nga xam ne bés bu nekk ñu ngi Ziguinchor nee nañ gis nañ fi tey loo xam ne mosuñu ko gis. Gis nañ fi ay char yoo xam ne mooy char yi doon dem tongali Salif Sadio bu MFDC. Char yi oto yooyu moom la waa Ziguinchor gis tey ci manifestation yi. Loolu mënoon na encadrer pacifiquement li nga xam ne moom mooy suñu manifestation. Et donc du ñu ñàkk kon tey suñu mbokk Idrissa Goudiaby. Ñu naan déet ñu ne tamit département bu Bindio na ñàkk nañ fa tamit kenn. Manifestation lu muy am Sénégal yépp, lii xew Dakar ak feneen tey amul fii ci Ziguinchor ak ci département bu Bindio na. Waaye fii ci département Bindio na ak ci Ziguinchor ngeen dégg tiré à bal réel. Président Macky Sall Casamance ci Sénégal la bokk. Président Macky Sall waa Casamance, askanu Casamance duñu ay pentad, duñu ay pigeon, duñu ay cokkeer yoo xam ne da nga yore sa fetal di tiré ay cokkeer, di rëbb ay cokkeer. Waa Casamance duñu ay mala, duñu ay rabu àll ba nga war a jël manifestation dong d' accord di tiré ci kaw ay nit. Président Macky Sall, li ñuy def metti nañu. Non seulement dañ ñuy accusé naan ñun ñëpp ay rebelle lañu, di manipuler la crise casamanceaise, di manipuler le concept de rebelle, di ñu jiiñ, di ñu tuumal ba tey jii nii ku ñu wax Casamance nga ñu ne rebelle nga. Loolu muy naxar dèjà manipulation de la crise casamanceaise, manipulation du concept de rebelle. Ñu naan déet nga ñuy rey benn par benn. Ñun nag li ngay def dama koy bamtuwaat du tax ñu tiit, ñu jaaxle, jaxasoo ba xalaat leneen lu dul Sénégal. Tey lañu gën a bëgg Sénégal boo xam ne benn Sénégal la, mu jóge Saint Louis ba Kapskiri, bu jóge Ranerou Ferlo ba Salimata, bu jóge Goudiri ba
xawma Touba Kouta tay lañu gëna xalaat donté yaangi def de la manipulation pour tal réwmi pour féwélé nit ci pour dëkkal nit ci fo xamné dëkkuñu fa pour merlo len ba sen xol fess te xol bu fessé jur musiba donté yaangi def lolu yëpp yow Macky Sall le pyromane tay lañu gëna bëgg un Sénégal un et indivisible dans une Afrique unie et souveraine xol fess na nakhar bari na metit reuy na tay ñu bari ñu ngi am nakhar tay ndax ki gañu bi ñora ki gañu fi Ziguinchor ak Dakar ak Dakar ñom ñep ñu ngi jébal suñu njaal ci askanu Sénégal di jébal suñu njaal ñom ñep seen njabot ndax te ñom ñep ñu ñoo leen njaboté waye président Macky Sall li mënutuñ ko continuer sétat li ngay def biñjona say bu dara amé say bu ray amé biñjona lay commencer say bu ray amé mu melni Casamance en fait lay commencer makay bam tuwat yeen ñi diñu sétat diñu déglu lolu bu mu ñu jaaxal bu mu ñu merlo bu mu ñu jaxassé ba ñu deudu suñu bëgg suñu mbëggel suñu ciofel suñu conviction que gemme Sénégal ci limu nek moy un Sénégal un et indivisible un Sénégal uni un Sénégal un et souverain bu mom bopam am indépendance ci bir Afrique bu mom bopam Afrique bo xamné Sénégal ak yenen rew ben gouvernement fédéral mo len di bolé suba nak dinañ xam dinañ am waxtan bu gëna yaatu ndax té li mënu continuer li mënutuñ ko sétat yow nga téyé say dom téyé len bu baax ba paré di ray suñu dom ndank par ben daw ci jamono ji fi nga fat suñu fukki dom ak ñent ba tay kenn xamul ku len ray ba tay amul enquête ba tay amul justice ba tay amul atté ba tay amul indemnisation say su nek ñu wax la ko bayil sa tax der yi nga xamné dafa melni dag leen jox un permis de tuer ça fait des années ñu ngi lay wax yow président Macky Sall policier wala gendarme wala kumu munti doon bu rayé citoyen ta amul enquête ta amul atté ta amul jugement day melni en réalité da ngay jox policier yépp gendarme yépp un permis de tuer motax on en profite encore une fois pour rendre un hommage à tous les policiers dignes et patriotes, à tous les gendarmes dignes et patriotes, à tous les militaires dignes et patriotes. Nga xamné duñu désacraliser, duñu décrédibiliser, duñu souiller tenu bi nga xamné mom lañ leen jox ta askanu Sénégal cotiser ba jox leen tenu yoyu di leen di fayal sen payeur par mois. Ñu ngi leen di rendre un hommage. Yeneen policiers yi nak xolaat leen sen bop, sétat leen sen bop. Ndaxte bëss bu nek du keneen ñun ñoy wax ne béré rouge ñuy fay 90 000 francs par mois du dëgg du yoon président Macky Sall yokal leen sen payor rax ci doli béré rouge yoyu manam jémi yoyu buñ leen gañé ci ay manifestation état bi du leen facc bëss bu nek ñoy wax lolu bëss bu nek ñun ñoy naan au Sénégal il y a un policier pour 5 000 habitants et la norme c'est un policier pour 1000 habitants et donc un policier sénégalais fait le travail de 5 policiers lolu du dëgg du yoon ko am volume de travail bu mel nonou erreur mënul ñak gawa mer mënul ñak choono mënul ñak kon yeen itam policier yi ou ñenn ci yeen gendarme yi mënu ñu continuer tok di sétane li ngeen di def ni waru len ray ay manifestants de la démocratie waru len ñu jural ay martyrs de la démocratie li ñu wara ray du ay manifestants système bi lañu wara ray système bi nga xamne mo len di note yeen di sacc suñu xaaliss di len di fay 90 000 système bi len di note yeen moy fay ISP 50 000 système bi len di note yeen moy tax suñu hôpital yi dara neeku fa ay almer lañu système bobu lañu wara ray ñun ray système bobu ci tank bobu lañu nek wa ñun ñuy xex système bobu bëgg ray système bobu taxawal fi système bo xamné day fulal bado la day fulal samkat ak baykat ak napkat day fulal neew ci doole day fulal bép sénégalais ñu bëgg ray système bobu yeen mi ñu leen di note ngeen ñuy ray ci xex bobu ci xaré bobu lolu mënatul continuer Sankara mo doon wax un homme de tenue sans formation politique est un criminel en puissance.
ñenn ci policiers yi nak ay criminels lañu du ñëpp ñenn ci gendarmes yi nak ay criminels lañu waye lolu yépp président Macky Sall lolu yépp le premier responsable c'est le président Macky Sall li dootu ñuko sétane mané Casamance nekul bërepp bo xamné d'accord ay reub kat fi lañuy dajé pour de tirer ci kaw nit ñi lolu mënatul continuer donc li lañu amone pour wax di dellu di djebbal suñu ndjal ñi nga xamné ñom ño ñak sen dom sen jëkkeur sen jarbat di leen di xamal né du ñom rek ño ñak ñun ñëpp ñak Sénégal mo ñak mais martyrie dafa doy mënatul continuer martyrie dafa doy gis nañ nak blessé yi ñenn ci blessé yi muy ñu nek ay jambar waye xamna ni suba dinañ ci gëna mëna en fait me communiquer dinañ ci gëna mëna wax li lañu amone pour wax tay sénégalais nénañ ma nak né ñu may wër ci ziganchor fébaruma bëgguma xaru dara daruma duma neubatu sénégal sama dëkk la ziganchor sama dëkk la amna lo xamne nak duma ko nangou bu fekke da ngeen di wër ay nit ngeen wër ñi di toje xaalisu sénégal diko kaw diko duggal seen biir nek xaaliss bo xamne mo wuron dugg ci hôpital ci école ci conseil départemental ci commune ci karangé bi ci policier ci baykat ci samkat yi bu fekke da ngeen di out na ngeen out trafiquant de drogue ak de faux billets yi nga xamne ñu ngi fess del bu dé da ngeen di reub reub leen ñi nga xamne ñoy détourner de corps de contrôle yi sen rapport yi liste bi guddini ñun nak kuñ fi laal muy yankhoba muy man muy kenen kuñ fi laal di ngi ko digal ak ñom taxte nak wax deug yalla duñu nangu kumba am ndey ak kuma amul ndey ci rew mi kenn ëppalé wuñu ci rew mi ëppalé wuñu kenn nak fi lay fanane ziganchor fi lay tok ndaxte la lutte va continuer ne serait-ce que pour la mémoire de Idrissa Goudjabi ne serait-ce que pour la mémoire de ki gañu Bindiona ak ki gañu Dakar ne serait-ce que pour la mémoire de nos 14 martyrs de l'an passé ne serait-ce que pour tous les citoyens sénégalais qui aspirent à un autre Sénégal le Sénégal bobu inshallah day am mu jaral ñu lu nekk nak budé ñi duñu note ño am fit biñu noté ni ñun ñi bëgg libérer le Sénégal dans une Afrique libérée dénañu jaral lu ko ëpp jeur ngeen jëf merci beaucoup mes condoléances à tout le monde la lutte continue en français